te barki démb tey Youssou Ndour. sañse naa xaaral ma jug leen ko. nii de laa def damaa mën a solu nag zipp bi Dubaay laa ko jëndee woon. maa sañse kay sëñ Fall sa yaay sañse tiitarul ba pare daal yi laa koy booleel xool leen daal yi laa koy booleel am kalaas. Youssou maa jigéen de moo woote. tubaarikàlla macha allah boo wootee dëkk bi day daal di yëngu. Youssou Ndour tegoo ma bët maa mujjee ñëw nga taral ma waaye Youssou Ndour mës na may kenn oto ci réew mi daa mel ni man maay première nit bu mu may oto waaye dégg naa moom day maye te du ko yëgle de. dégg naa day maye ne pat. tey nag Amina Poté moom ma war a jox caabi oto bi mami Cobra am naa oto bi leen de fi mu ne nii xale yi nag fi mu ne nii bu yaboo ngeen maytuma bu baax sëñ Fall lan ngay def sama yére damaa sañ te xale yi bu yaboo ngeen maytuma xam nga tax ngeen may maytu fi mu ne le 3 voitures laay wax et rouge et noir et blanc les 3 voitures le 3 voitures laa am le 3 voitures Youssou maa jigéen waa kon man réew mi duma fi qu'est-ce que ça passe duma fi c'est-à-dire Youssou maa jigéen teral na ma oto baa ngi ñëw waaye yaa est-ce que oto bu ñëwee dinaa ko vidéo dugal ko nag waaye du loolu sax nit ñi dañ may cattu rek sama oto yi di paan sama oto yi day paan nag wax fa dëgg yàlla ñaanal leen ma gudd fan ñaanal leen ma gudd fan ak wér-gu-yaram ñun ñoo fi toog di xaar sa deex yow yóbbul ma sama livraison yi mbuur dinañ toog di ko xaar nit ñi di fi woote di ñu di lay problème wax amatul ci réew mi le problème qui se pose mooy Youssou Ndour moo woote tey téléphone fekkuma fi nag Bambi lañu woo ñu jot ko ci commercial bi ñu ne Youssou Ndour moo bëgg a décorer Mame Ndiaye savon Bambi ne leen fan la ñu ne ko ci Amina Poté 18h ban heure lay commencé Bambi 16h lay commencé en direct. en direct la nag comme réew mi daa toj te looy wax na leer en direct la en direct maa ngi ne xam nga lan lay xaar añ dem sama yoon en direct Youssou maa jigéen moo may décorer nag xale yi nag léegi nga dégg ñu naan Youssou Ndour moom lan la fiy décorer Mame Ndiaye savon ay wax rek lan la fi déco waaye wax di béggal doomi aadama yi ndax Youssou Ndour dégg naa bu wéetee man lay seetaan jabaram man lay seetaan Birane Ndour doomam man lay seetaan famille Ndourène gépp man la ñuy seetaan te bërki démb ki way kii raqam bi way lii nu mu tudd keneen ki Abi Ndour moo teral mami Cobra may ko xaas bu bari ndaxate man ma naan waa man Abi Ndour woowaguma Abi Ndour teralaguma ndaxate Abi Ndour li ma dencal ñoom seen famille ñoo waxtaan rek ne xale bi nañ seet li mu gën a bëgg ñu may ko léegi bi ñu seetee li ma gën a bëgg ñu ne oto laa gën a bëgg ndeysaan man oto rek man oto man bëggul xaalis man bëggul dara ndax xaalis man ma liggéey ko man xaalis bi man maa koy liggéey man maa koy liggéey kon man tey jii oto rek nga ma mën a may sama àdduna ma bëgg léegi Youssou maa jigéen nag nee na daf may décorer tey ndax nee na moom bu stressé toog bureau café lay laaj ak Mame Ndiaye savon nee na moom Birane Ndour nee na moom day toog ak jabar ji sax nee na moom café lay laaj ak Mame Ndiaye savon seen waa kër dégg naa ba pare Youssou bi mu laajtee dañ ko ne xale bi dafa mën a liggéey xaalis bëgg ko dañ ko ne xaalis bëgg ko ñu ne kër ñu ne ko am na 3 kër ñu ne mu ne ñu ne ko waaw ñu ne kon xale bi fan lañ ko mën a jaar mu ne ko may ko oto Youssou Ndour